يبرم إنا من يلا كنا نكون نستنسخ دونك السخلو ولا دونك واتلو ولا دونك فللو ولا دونك بندلو ملاكي ما لنا خمنا كنت نكون جنت عمل ولا ديكو جف جف جنيا رك بنا مباخ ولا مبان من كي باخ دكوم جفهم أفهم منج فعمل الذي رندا الجاني خمنا عمل جم نجم جسال وعمل فاي حاجة جف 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 جيو فيدخلوا من دون يندوك ربهم سنبرا في رحمتي كير مليم تمي أجنان ذلك الوان اللي هو الفوز ما يفتخي المدين قد أجبير فانت باها الوقت أجن لجم وعيو أما الذين عند ألقاني خمنا كفروا يدنا ديفنا لن يحني ألم تكن نحن نكون والآيات سماء آي القرآن تطلع ديفك وجعل نفدك ونتلع عليكم شيئا فاستكبرتم جيل ريل والبجقم وكنتم جيل نكون قوما دين المجرمين يلوى بكارو تكيما وإذا قيلا ديم وخيف لن يلن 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 يفري جابنا إن وعد الله لك الدول بيال جمي دول مني في كدك حق دقل وساعة تكفر أدني لا ريب دي تكساك فيها شبكم ومن كوخوان ومن كران وقت خلتم جين وحدي ما ندري خمون ما ساعة لنو تكفر الأدني إن ظن ديت من جورت إلا ظن لدن جورت الله خمني لن يلي وحرك بما نحن ديت من بمستيقين مي ويول من ذنبك لول من دانو suñu borom ni wabana feñ na tay lehum ñeel leen ci alakhir fi atuma way jëfi li nga xamne amido jëfoon ni ko ci aduna xey nañ leen wa hatta wacc nak ñeey nak di ñu ci ñoom ma kanu lay nak ko mustazi ona di ñu yegge do retante muy mbugal wa khila wa khaf kero ci bismin ci al yawma tay ji nan saakum daanu leen bayyi ci biir safar kam anasitu kom ni ngeen daan fatte fatte lo lika yawmikum seen dajje bis hada bi lan ko ngeen bayyi jëf ju baax kon tay daayi nañ fatte fatte lu yene ci biir safar wama waakum seen tapu way seen saxu way am naaru may safara tuma lakum ñeelu leen di ngeen am min nasirina ci jenn aji dimbali ji teggi mbugalam yalla balikum seen loolu leen dal di annakum naka sabu wiini yefri talatu ñapon ñeen ayati llahi ay alquran yalla huzu wan ni li yejje lu ni retan wa aradkum warna leen alhayatu dunya dunya aduna ba ngeen waru tay fal yawma tay la yukhrajuna defu leen jenne min ha ci bir safara wana hum jeet ñoom yusta'tabun defu leen li yedd tuti geureum leen leen bal ñu leen dede فلله اجي صالح يا لله الحمد جنت تغو رافت تمي ديل بيو ديل ييفر بي سفر گرم نتي بابام ديل بيو ديل جي باجل گرم نتي بابام يالا موم نك رب السماوات ماي برا اسمان ورب الارض تماي بروم سوف رب العالمين ماي بروم لي ليف ييپ لودول موم ناي لي ليف ولا هو نيل نكو الكبرياء ريك ماد السماوات جي اسمان والارض اك سوف هو موم يالا العزيز ماي كنت جي غورم الحكيم ماي خريني جي باب الاحقاف او خور لك يا يمن ay nit yi nga alak ñu fa dekkon waar lañ ni lank ñu dubale saari makkana wacc ba mu dess aya ba yalla wax ci bi nan qul araaytum in kana min 'indillahi ba'ida ja ak fadlir kama sabar ulul azmi min ar-rusul ak wa wasayna al-insana bi walidayhi bam jeex yaay ñu wacc medina ñu doon fan yéré ay juroom ñi ni fan wér ak ñent ñu doon juroom la mi témèr ak ñen fuk ñent ci baat ñaari jinni ak juroom témèr ak juroom ñent ko juroom ci xara daar la wo xamni mo ñu gën ñu ñu roon ñu waxe batay walla ñëtal yalla rek faxal dekk ci la neex bismillahir rahmanir rahim hamim ñaar xaraf yoy yalla mo xam lu muy fil bur neena tanzirul kitabi waccu téré bi dal qur'an batay min allah ñu jige ci yalla yalla mom al aziz moy ki nat ci nguram al hakimi moy ki xere ñu jëfum من ما خلق لا بند من السماوات أسمان جرم نار والأرض أكسو جرم نار وما بينهما أجل تجدين تبت إلا بالحق لذل بند لنكو تبت من تكتل سنو كانت نكسو نويت وأجل نتل لنكو ديجت مصمم لنكو تبت تمجيخ وستنجيو وأيوى الذين قاني خمي كفروا يدين يوم دمو عريضون ويدقل نوان جنا وعما انذروا تليل واروان ñen xuppé né ragal ñen bëggum yalla lank nañu na ñu ko gëm mu nakul waxal yow muhammad ya araaytul wa khiram khul xam ngeen ñaat li jall quraan ñu di témé ak fan wé ak ñaar
نغنى جاء القرآن جاء يخل انت تاني عفا ميار أمنار من يكتير لما مسيوتي رحمه الله دوم يوه الأتقان في علوم القرآن عندنا يوه من يقول وقد يوم محمد أرأيتم صلوا لنا ما وحلنا ما تدعون لمن بجامو من دون الله باي في الله كأي خرم ولا كأي نت أروني وخلين ما ولا ون لين ما ماذا خلقوا لم نجد من الأرض كسوف ويجامو تدعو قال مين ينمجد نلات كوكا نكو ون كوكا مين جامو تدعو الله كوكا لم نجد كسوف ونجد لما زمان نجد لما زمان تسوف سمين لكي دون جدا ني اروني سولو لين ما وان لين ما ماذا خلقوا نان لا ني بيند من الارض كي سوف ام لهم ولا دف لين نيال شرك اك بوكاله بني ديمبل يالله في السماوات كي بيند اسمان ايتوني اندي لين ما بكتاب تشابتر بني واتيه من قبل هذا تي جك القران نختير بابا واخنا لولا او اثاره ولا دسب ولا جاهد من علم تي خم خم ني جك جام بي تكتل ني جام خيرم دغان ان كنتم لين نك يل صادقين دوي دغ كلين الوخن خيرني أيامي إبراني ومن ديت كان أضلو ديجنا سانكو ومن ديت كان أضلو ديجنا سانكو ممن يدعو تكنا خمنا من يجاب من دون الله لنين نقول يا الله مجامك فباي يا الله كمن لا يستجيب مجام الله خمنا لدك ويموك كرم كله إن يلقى يوم القيامة بس بيج مجام الله خمنا لدك ويوم القيامة بل مرم لدك ويموك يا الله نين ko gëmëw ko sax te woon ñom ñoo ñu ngi jaamu kat rafiluna way sagal la ñaan duaahim ci suñu leen de wa wala suñu leen de jaam xamu sa ñu ngi leen di jaam xéram bo ci jëw dañuy wu ba sax wala nit ki ngeen yaakar ni mën la musse gis ba faato day tok ci kërëm rek baa bi ñu téléphoné ko ñu ko dañ ñu ngi kal ñu de ku yëgu bu ngay faato adir bo mu tok yëw ko rek mën la fi duu muy bëgg leen de wa ndey ci misal na ba ci deej bi tane xam ngeen ni ma nga faran samedi teungé ñu xey dem dimanche ci conférence sama ci gañu buñu rap ko bari yu mu ñu dal dégguram wa ak xaritam li ala on di xam nga néna sama sama yeeg ni ma xana yeeg leen diiw gañ ni muy téré ko sama ndaye nal na li ñu fi ñeul zuli ba ñu ñu na amul kon kuñ fi ñu ñal loolu yaay ci xam dem li gene ñu ci ngal mune way la xushiran leem fan jeef na annas nit ñi yowal fi am ñu fan leen ba jale leen ñu tok ñepp di xole kaanu da ñu nek ñoom ñu doon jaam aada an di non lahum ñal leen ko dañ jaam yu ma xam tuddi yalla sa non leen na may ko yenn ni ñu wala wax wu kaano te dañu nek ñun xereem yebu boba ñu am xel nekk ñepp yalla bu ñu jox xel kafiri na ñu wedd bi ibadatihi ci jaamu bu ñu leen jaamu woon ko jaamu won te yalla da koy wedd ni jaamu woon ni way da tut la ndem jangef na alayhim ci ñu yefari makka wala ci nit ñi ayatuna sunu kiman ak sunu ay alquran bayyinati mbir mu may aj leer nañ ci xel xala dal di wax ci saasa alladina gañu nga xamni kafaru wedd nañ ci yefari للحق يلبد لما جاء بلن دغ نيولا ني هذا لي سحر ان جبر لمبين غدا جبر هاي كوندي جبر لا موني ام ولا ني نك يين يقولون دني ديوان افتراه محمد مودور القران يين محمد مودور القران موك سوس دون نين واخ من يقول وخال يوم محمد ني ان افتريته بما دورون القران تا يالا سانتمكو فلا تملكون بين من جيم مبلم يالا لي نال من الله تي مبلم يالا شي اندا سما سولن يالا بو ديما الا كين دو منات يوي نندي وخال لولو نيت نيلن سما دورون القران تي ديم ديغال يالا سما يالا ديما كين دو منات سولن واخين سما ني دي ديما كين دو منات سما با ديفون نيوم ني خامني بو ني گمون منا لين وون من يقول وخال يوي نين تي ني افتريت وبما دورون القران فلا تملكون بين من جيم من الله ci jeñ bu gënum yalla wala bu ngeen momal min allah ci jeñ bu gënum yalla ñu ñal ma shay am dara wu mom yalla a'lamu moy aji xam dina tu fi gëna ci li ngeen di wax fi ci alquran
نان وين نان جبر نان محمد كدود يبرم كفى بين به كي الله شهيدا كي سابه بين سما ديغنتي وبينكم اكسين ديغنتي من يننتي دي وخال لول دي كفى بين به كي الله شهيدا كي سابه بين سما ديغنتي وبينكم اكسين ديغنتي هو من يلا الغفور ما يجبال كتو الرحيم ويرم كو گم يوم القيامه hay bi ci top lam moko taxa wacc amna sañu bu nuzul bi dina do ci ak ngeen di dugg fi do ngeen di wax ngeen di dugg ñu ngere hay bi bëgg jang liko taxa wacc modi ni abbas ne la mashtadal bala'u bi ashab rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ra'a rasulullahi sallallahu alayhi wasallam fi al-manam وهو بمكة أرض ذات سباخ ونخل رجعت له يهاجر إليها فقال له أصحابه متى تهاجر إلى الأرض التي أرأيتك فسكت فأنزل الله هذه الآية قل ما كنت بدعا من الرسل ما أدري ما يفعل بي ولا بكم ما واحد ماما يبو ci xalaat te buñ ko tekke nga xamni doyna wax yenen ci sallallahu alayhi wasallam bi yeferi lakale jurit ñi ci mak di lar ba lar yu metti yeen di tudd guddi genn ci gis ben suuf bu bare ta andar ma lool Allah ñu ba tare ci ma ba neex lool ñu yaw ñetti liko saabay mu ne ci wir genn ge dañ ma ne suuf sele ci ngay gaday jëm kon suuf mu di gentul saabe dal di koy lakal ci kagn ngay gaday dem ci suuf soosu nga gento kagn nga ci dem mu nokki ab diin yalla wacce ay bi niko ne nit ni man jekuma don yonent xawma ni yalla def ci man xawma limi def ci yeen damay top rek lu ma wax bis bu neena dem ma dem ay yoruma dem yoruma ton lu ma dund yoruma dem xolal gento ko ba pare nepi liko saabe ni ko kagn nga ci dem rek yalla niko bu lu wul ben bulwut waxtu de bulwut yi melokan xamoo lu may def neleen xawma lu ñuy def ci man xamoo lu ñuy def ci yeen damay topp li ma jangal man waraati kat la rek lu may allah wax rek mu ne ko lu waxal yow muhammad ni ma kuntu nekkuma bid'an di aji jëkke di jëkke nekk min rusul ci ay yenent uma adri qamuma ma yub'alu lu dee ci def bi ci man wala bikum bi jeje mi tiyen xamal ni def ci yeen xamal ni xew ci adul xamal dina genn rewum xamal dañ may ray fi comme dañ dal ray yenn yenen ci xamal dañ may jam xeer xamal suhu may wan xamal dañ len di alak yeen comme ni alak yon xeddi nek in attabi'u wir na ni dana top dal illa ma yuha jam ci liñu wax ni liñu jangal ci alquran ila ye ci man wama ana deb man may nek da illa nabiyul mudul wala tek fuppe ke ci mbolum yalla mu biinum mu aji bir di wala tek mono ko waxal yow muhammad min araaytum salalen ma wax len ma lan moy sen bir in kana len nek na alquran ni min indillahi jibe ci yalla wa kafartum tanen weddi bi ci alquran su nek alquran ci yalla la joge te wer nañ ci yalla la joge su ñu ko wedde ba dem jakar law yalla lu yendi lay ta amna jenn way ji bok ci bani israeel ñukay wax abdullah ibn salam am ni mel na mom ñom ñu jangon tawret sede nañu ne alquran mi wax yalla la sede nañ ne man di yenen ci na gëm na ko moom yéen ngeen réy réy lu bañ a gëm ngeen taxaw rek kanam yàlla ñu seen aj li ñu wax ni mu ne kul waxal yow muhammad ne ne araaytum solo leen ma lan mooy seen mbir in kaane leen nekk na moom alquran mii min indillahi jóge ci yàlla wa kafartum te ngeen weddi bihi ci alquran wa shahida te seede na seedeg na mu shahidun aji seede min bani israila jubak ci bani israil ala mislihi ci kem alquran mii jóge ci yàlla li nga dikko na ala mislihi ak ku mel na moom ci xam fa aamana te gëm na moom aji seede jooju wastakbartu yéen ngeen réy réy lu bañ a gëm inna allah wér nañ yàlla laa yahdi du mu jubal mukk alqawma aw nit aldalimin yedi way tooñ ci bokkaale kéefar mu ne wa kaana wax na alladina gaa ñi nga xam ne kafaru weddi nañ ñoo wax lilladina aamanu ñeel gaa ñi gëm yëfari ñoo wax jurit ni law kaana bu nekkoon ñun gëm xayran di lu gën kéefar ma sabaquna bi ngeen ni jiitu si ilayhi ci ngëm su fekkoon ti ni gëm moo gën kéefa bi ngeen ni ci jiitu loolu la yéefar yi wax ni ci
ci borom ni wa idlam yahtadu buñu gindé pour ñom ñoni wax bihi ci alquran fa sayaquluna khaytan ñu wax ni haga li di alquran ifkun aw fan laqadim wud ajjitu ñu fa ñu jëk le rek yalla ni buñ ci gindé ko da lool lañu wax ba dé da mo min qablihi nekkon ne ci jëk alquran kitabu musa tere ñu yalla musa ba di tawran imaman mudi njit ñen tere ba wala imaman mudi yoon ورحمة تمتير معنى وهذا لذا القرآن كتاب أبتير له مصدق مرعا جدا جلتير يكجكون لسانا عربيا بالممنك للأمين العرب واتشكو تيو لينذر انجرن واره كب تيتن تمغن يا الله الذين ظلموا غاني تونج وقاله وبشرى تمم القرآن نتل للمحسنين يلو إرافتا نتجن جم آي بلين بسوات في برام إن الذين ويرنني قاعدين خمنا قالوا وخمنا ربنا سنو برام اللهم يا وخوني قرد جاخان ثم استقابوا تبني جبت جب يال فلا خوفني إبقان عليهم لوارنيوني ولا هم ديرنين يحزنون أن يجقبوا إلا جيش على الآخرة ملايك قاعدين ملنون جب ترقل يال ترين يال نوم أصحاب الجنة ميواء الجنة خالدين برمي ويبير زغدك فيها تبير الجنة إذا أن برمي منك لفايسين لما كان يعملون في السبب من ينكون لك جف yalla bala ci ñu ay bi ñu wacc ci sa'd ibn abi waqas am ñu deedit mi nga wacc ci sayyidina abubakar loolu nak mo upp ci ñu ko wax ila lan mo tax mu wacc ci sayyidina abubakar liki sayyidina abubakar dafa musa annabi yenenbi sallallahu alayhi wasallam tukki té baba yenen ci bi mi am fukki at ak juroom ñett am ñene sayyidina abubakar mo am baba fukki at ak juroom ñett yenen ci bi am ñaar fukki at sayyidina abubakar yenen ci bi an ko magge ñaari at sayyidina abubakar yenen ci bi an ko magge ñaari at baba ñu ande nak tukki ci sham baba dañu dem commerce rek فنزلوا منزلا فيه سدرة فقعد النبي صلى الله عليه وسلم يظلها ومضى أبو بكر إلى راهب هنا فسألوا عن الدين فقال له الراهب من الرجل الذي يظل السدرة فقال هو محمد ابن عبد الله ابن عبد المطلب فقال الراهب هذا والله الذي يظل وما استظل تحتها بعد عيسى أحد إلا هذا وهو النبي آخر الزمان وقع في قلب أبو بكر من اليقين والصديق وكان لا يفعل كل النبي صلى الله عليه وسلم في سفر ولا حضر فلما بلغ رسول الله صلى الله عليه وسلم 40 سنة أكرمه الله تعالى بنبوته واختصه برسالته آمن به أبو بكر الصديق رضي الله عنه وصدقه وهو ابن 38 سنة فلما بلغ 40 سنة دعا ربه عز وجل قال ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ثم آمن أبوه عثمان ابن عامر ابن عمر وكنيته ابن أبي قحافة وأمه أم الخير بنت الصخر ابن عمر من خلنت أن دمنا يتوكي يوم نهار أن يفك بأن تعطي ديم يسأل شكرا وعيا بن شكرا بني يسأل يسيدنا أبو بكر نعيد مجيقنا أمنا بأن الله بفي وخم يجيقنا دينا ينك على عيسى الله لن ماهين ولايكو دينا yanti mom dal ben sarax tok ci tatu kerga kër dem na tok ibn abubakar bu demé del laj nabi bi diine labbi bi amatul jamm mo bu yekon mo tollu ibn abubakar mun ko waji na andal kan mun ko ci ele ñu muhammad ibn abdullah ibn abdul muttalib mun ko yanent la kay yanent mun ko noko xamé mun ko dañu jangon ci suñu téré ñu ni tatu dem di yanti allah isa ci ñu jotto bu jogé ku fi duggat rek yanent xam nga lolu taxate gi ñew fi naam ñu ko waro jaato tay yenenji mo wala ci nga bu fer gëme yenenji bi taw wote lu bo yenenji yenta la am sidina abubakar am 18 bi ñu demé ba yenenji bi am 40 ans yalla xéewali ko yenenji gi mo wote sidina abubakar gëm ko da bu ga tollu ci fanmeri at ak juroom ñet sidina abubakar ñaan ni yalla yalla nga ma xéewal mo mëna sante sey xéewal neka sante xewul yalla yalla koy xewale wat nit tam moy nga may ma samay ñaari way jurgam mo meuna def yiw wo xamni ñu dañ ko gëreul
باي بغم دي عثمان ابن عامر ياي جدي ام الخير بنت صخر دي ديغم لامي وني يالا يال ناي ما ماي ما ديف لو باخ تي سما علال غورال ني جوم نينتي باكان دي دار الحبشي كلا باكان ay diko jitu nak di wax wal wayjur ay bu ndaw wal bay tax ay di jitu nak di wax wal wayjur motax ñen ñi di wax ne mi ngi wacc ci sax bi ñu adi wax ko sax bi ñari wax ko am ñene dafa tu yaay je yow bopam da dootul lek dootul naan li feek yaayam jo li ko doom ñi tuggul ñu lan ko baña tuggu day jëm ñu sété ba xamni ki tiaxaan mu yewé ko yalla ni nak ah téwul nañ ma ngi bëng nit ñaari way juroom ma fay def lu rafet da nga yaayam ko ëmb nako ci cioro indi ko ci cioro dal di ni ëmb ga ak xeral ga fanwer wer ëmb ga ak nampal ak xeral ga fanwer wer li jangu ci suratul baqara mune wal walidatu yurdi'na awladahum hawlayn kamilayn way juri jigen ni ñu nampal seen doom ñaari at yu fekk leen bëgg nañu nampal bu mat nampal bi nak boko genné bo lé ko ëmb bi mu ne fan wër wër lu ëmb da ngay gis téré bi def ko juroom dañu wé parce que nampal bi 2 ans xam nga né 2 ans 24 mois soko genné 30 mois li ci dess 6 da nga no sét du raal quran né nit mu ne ëmb juroom dañu wé ak ak nañu bari lu ko atté wa yalla ñu rappalé koku ni ko ah sa yaay di yéfer la wala ñu koy taral nek ndax sonu ni ci yoon lool bu la fi jëmbël sa papa yor na la fan wéri wéx mu ne ci ibn abubakar momu wala sa abé momu bu ñu jotté katanam te moy bu mu amé ñeen fukki at légui ci la ñaané ni rabbi awdi'ni an ashkura ni'matika allati an'amta 'alayya yalla yal na nga ma xéewalé yam ci walé ma mu mëna sant say xéewal ñu nga ma xéewalé xéewalé ko sama ñaari wayju te moy gëm gi ñu la gëm gëm l'islam gëm muhammad ñaan gi min ko ñaan ci am bi maame 40 ans yalla nangu gumu nangu ñaan gi tax mu nekk liko julli ci alquran bari ci bokk na ci ñaan yi bax yi mu ñaan yalla yalla nga may yewal na la ci sama sekk ñepp ñu gëm la man tuup na jëm ci yow man ci julit ñi la ci borom ni gaay ñu melni abubakar moy ñi nga xamni yalla dana nuyu seen jëf yi gëna rafet ci lañu jëf te dana lañu jëf gëna seen ñaawte ñu bokk ci wa aljanna te li ko del la bu degg bo xamni bi yalla mo len ko de ci li nekkon diko jëf ñom ñi dem yalla rabbi ayyuhal ladhina amanu wassayna dinkna wal insana bi walidayhi ci ñaari way jurem husnan ñek limu ci wara def wala rax ci ak teranga gisul la denk na nit ñaari way jur waye neewul ñaari way jur denk na len den do ndax ñaari way jur pour ñu bëgg ñaari doom yalla duko moñali ci seen xol tañu te ñu leen mo le ko mu denk leen ko ko defaraale ci seen xol rek ñu diir ko ne wa fayna denk na al insani bi walidayhi ci ñaari way jur ma husnan ak rafetal nako ci def bi wanani yaay ji ci gëna son wala hamalatu umbuna ko ummu ho yaayam kërhan wala kurhan ben la ci ciono wa ba'atu sipina ko yit kërhan ci ciono wala kurhan ci forcé wa hamluhu ambu ga wa fi saluhu ak nam bal ga feral bi salatu min shahrin mun na nek fan wéré mene nak sidna abubakar hatta ida balaga bamu jote ashuddahu katanam matu kalam wala degeeram وبلغ مجد 40 سنه ينفكات قال مو وخني ربي وسما برم اوزعني يلنا ما يمكيوال انا اشكرك كما سنت نعمتك التي سخي ولي خني انعمت خي ولي علي كمان وعلى والدي اكت زمي نياري ويو وان اعمل اكما من جر صالحا لي لا خني ترضاه دنك غرم يلا باخي كو غورال ني جوم نينت ني جوري ني دن بوغل كون وا اصلح يلنا ما يوانل لي نيال ما في ذريتي في سمي سنت سمي دوم نيب گمل inni naka man tuktutuk na ilayka jëm ci yow wa inni naka man minal muslimin bokk naa ci julit bi si borom ulaayika gaa ñu ngi di wax wax jooju mel ni gisee naa bakkar alladina mooy ñi nga xam ni taqabalu def na nangul anhum ci ñoom
أحسن ما جن جاره تلين حمل عمله جفنك ويتجاوز تدف لجعل عن سيئات جسنا وتفي أصحاب الجنة بير مني وينك دبك جوا الجنة بين وعد وعد الصدق بين الدين الدجل الذي ما حمل كانوا نكون من يوعدون جفنك دل يلا يبلغ دل الجنة ده كده. والذي قال لوالديه والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله وإنك آمن إن وعد الله حق فيقول ماذا ما هذا إلا أساطير الأولين. أي بني جانغ ولا بني بغا جانغ ñu bare ci ulama wu tafsir Abdul Amin Abbas neena aya bi ñu wacc ci Abdurrahman ibn Abi Bakr Siddiq neena ci mom la aya bi wacc ñu jëk muy tuub ene ñu mu daatu tuub yaayam ak baayam ko wa nañ ko ci l'islam ba sonn ci koy yedd ñu ñu gëmul diini gëmul dédé ci am ñu ne waccul ci عبد الله ابن أبي بكر عبد الرحمن ابن أبي بكر ويوسف ابن ماهر نانا مروان نفن يكون في حجاز معاوية لكل جيلو تقنون برم خم خم نانا أمبرنا بس من عراتي دفات ليزيد ابن معاوية كل مجايا تقنون في الإسلام نانا عبد الرحمن ابن أبي بكر ñew am li ñu ko wax ñene marwan bobu dal di dugg ci neegu sonna aisha ñene ni nañu japp abdurrahman ibn abubakar mo nax limma wax jaadul ñene mo ñu ko japp nax amuñu ñu ko tudale ñene mu daat ni waji wax ma wax ji de ci mom la yalla wacce ñu ngi qala li walidayi uffin ma waxoon yaayam ak baayam nan leen ma te bañ koy woo pour mu gëm waaye wax jooju marwan wax ba ko sonna aïcha déggee dafa taxaw ci gannaaw miir ba daal di ne ma anzala llahu fiima shay'an min alquran illa ma anzala llahu fi surati nur min baraati an aïcha ni ko ah aay boobu nga nii ci abdurahman ibn abi bakr la wàcc ne wàcc yi ci moom ñun njabootu abubakar sadiq القران يخول شي نون دارا ليدول آيه با يالا واتي وون تي سورة النور ديما ميمال تي باج ما توبالي رك ما واتي تي واتي ني نكون آيه بي ميغي واتي تي بيب دوم بو خامني بي داغي جوبي دي نياك گم دي نياك گم ديك نياك گم يالا دي نياري وي جور دي لا وار دي دي دن تونتو تا فك نيون لا ني ييمه موي خات مي لا با نغي دي جي دي خام نان جي ادنا لا جا خامول ام نان دي الاسلام لا جا خامول ني دوغ لا سوي yow wa jëre ci l'islam nga tontu kaddu yi ñaaw bépp ndom bu koy def bu wëssee ci aay bi ci wala wàcc suñu borom ni walladii tuddal waa ji nga xam ne xaala wax na li waalidey yi ñeel ñaari way juram bañ koy woo jëne ci l'islam mu naa leen uffin mbas la ko ma ñeel la leen yéen ñaar yaayam ak baayam lay wax xale ba nga xam ne ñu ngi koy wajjame ci l'islam ne yaayam ak baayam bas naan leen waa ataidani ni ya ndax dañu may déel an uxraja ci ma génne ci sama bàmmeel su ma dee pare bi ndànk wa qad xalat tawee yoon na alquruunu ay maasa ci xeet min qabli ci sama jëkk te gisuma kenn génnaat ñëw te wahumaa ñoom ñaar bi yaay ji ak baay ba yastaghiisanillaha ña ngi koy bëgg a xettali ci yàlla manaa ñu lay ñaan pour yàlla xettaliko ba mu dellu si ci ngëm yàlla wuma yaay jaag baay ba yastaghi saani ñuy sàkkoo xettali xale boobu allaha ci yàlla naan ko way laka way nañu sa tus kareg sa alkane amin amin bi ndax alif ba ca topp waaye amin amin gëmal dekki waay inna waada allahi naka déelub yàlla ci déel gi mu déel mi ne fi dekki xàqum dëgg rek fa yaqulu muy wax moom xale ba naan maa haada déet wax jooju ngeen di wax ci nekk illa asatirul awalin lu dul fenn ñu njëkk ja rek ay fenn lay yu yàgg rek
ci borom ya xale yoyu mel nonu seen ñaari way jurdé ni yedd ñu tont lool ulay ka gañu alladheena moy ñi xamni haqq yeena ak wan alayhi ci ñom alqawl wa tin bugal fi umamin ñu and ak xet yi nga xamni qad khala di wayon nañu min qablihim ci seen jekk min al jinni fi jinni wal insi ak nit ñu wedd won innahum yum kanu nekkon ñu khasirin di way bart ci borom wala kullin ñel kepp kenn ci xéetu ku gëm wala ku xéetu ku yedd darajaatul ay daraje pay ci aljanna dengale waye wali kullin yalla kep ku wedd dara jaatu ay dara ji mbugal ci safara wali kullin yalla kep ku gem dara jaatu ay kawe dara ji ci aljana wali kullin yalla kep ku wedd dara jaatu ay fay kal ci safara dengale min aminu ci lañu def budé julit ba lu bax la budé yefer ba lu bon la dayo fiyahum dana len fayal wala dana len matalal wala yuwafiyahum dana len matalal mom yalla a'malum seen jefta moy payna wuhum ñom bindé fi la yuzlamun defu len togn dara ci wañi len seen yi wala yokal len seen bakka ci borom ñu ñent bi wattu del ak netul ci alquran yowma bis ba nga xamni yu aradu def na garal ñan ñi garal alladheena kafaru ga ñi nga xamni dañu wedd ñu timale len ala nari ja safara bu safara ñe mu rek ñu gis ko ci borom ni adhabtum dame won ngeen yobbu won ngeen tayyibatikum seen yu tey ak seen yu neex ci hayatikum dunya ci seen dunya di nek li ngeen waran banne xol ci alakhir jottu ngeen ko ciadi wastamta'tum ngeen fakko won ak yewlo biha ci banne xol yoyu ciadi nek fal yawma tay tujzauna def ne len fi adabal huni mbugal ma di ay doya dal borom ima kuntum ci sababu li ngeen nekkon ta fakkiruna don reey reelu fil ard ci suu bi gairil haqqi di ben deug wa bima kuntum tafsiqun ak li ngeen nekkon di genn top yalla لولا أمنا كنت شرحا لكن بس بني نيو نيت نيو الاخرة دفيري دفعي ذكت راهن يوني كون لنيا خمنا موم غنرون أمت الاخرة كي لنيا خليك يطن وجاجنا ونك بارنا كو جس أمو نتو أمو الفك أم ألل سوير تل lepp di ñew ne kay neex ci alakhiram nit lañ ko dajale ci adina am ko lañu ngi jangal fi sunna mo koy leer insha allah ñu leen ci omar ibn al-khattab radiyallahu anhu ci dina omar neena dugg ci na ba fekk yenen ci baangi tok ben laltu tasaram am yeen tasaranti ci walaf moy basangi nar yu deegal yoyu ñeeram yene yenen di bañ ci sewonu neena mu ñew ni kon lax ma yetti li la yenen di ñu ko waaw ina mar neena mu tok ci kaw basan gi ni lay yekkiti beutam ci neegu yenen ci bi neena gisu fa ñan lu rafet ñu bi sant ci am lool neena mu ni yenen ci bi ñaanal yalla mu yaatalal wërseuk sa xet comme nim ko defale wa rum ak wa furs na kat bu len ko defal wala ñoom amana biñu jaamu mukkul dul yalla neena dañ di teddol neena mu jog dal di diju dal di ni omar ndax da nga bok ci ñi sikki saka bok ci seen gem neena nañ ko dedet mu ne bare na ko gis mu am la ko gënal ci aduna fekk lamu naroon gis ci lu neex ci alakhirah dañ ko indil ci aduna أولئك قوم عجلت لهم طيباتهم في الحياة الدنيا إن عمر من بما خلال المتيب لأني أستغفر لي يا رسول الله ما نساكو جيغل يال ما يلين يام جيغل ما يال لكي وحجو جيو يرين كبي دار ما يلين يانا للي يال فخيات يال ياتا للي ورسك كم نم قد فان واروم أقوى فرس يانين جيو تان تكو نكو بارينا كو جسمو أم لمو بغ فك لموارن أم جال آخيرا چباني أخمم لنكو دجال الجاجين dina war na li ti ni yalla ma ngi lay djeggul ni yonenti bi djeggulul ma yalla ci wax jojo ana aisha qalat ma shabi'a al muhammad min khubz sha'ir yawmayn mutata'ibayn hatta qayyid rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ana aisha neena yonenti bi am njabotam muna musiyo reg ci mburu sama gëna neex ci sen nek neena lu ci ëpp mo doon mburu neena buñ ci massa reg tay rek bu ci suba sa duñu reg ni suñu am ñaari fa ni ñu tégal lek am lek gu doy neena bari ñeneen di faato batay soone gi neene kana ya'ti alayna ash-shahru ma nutlu fihi naran
ما نوقد فيه نارا إلا هو الأسودان التمر والماء. كان عايشة لنا ويارد أن نتربى جل لنا بنو تعال سفر جكر جمع دون أمر نتعب سن دين بريك ما ياري نولي ياري نولي فكل جميع جارب ما يتعبر من الله مرغين دان دولي يونس بن علي الصلاة والسلام أمون نياري بالكالي شي لنصار ño xamni amon nañu may guri yaari de kare yoyu moy asad al saad bare woni alal ñom ñoo daan togg di defal di yoni yenenti wa asadin wa asadin sunna saadin yirsilani lahu khayra ta'ami wa saadun laysa sa'an ibn wali sallallahu alayhi wasallam dan na fanan ay guddi yo xamni dafa fanan tak biiram du reer do am ñu ne yeneen di lu wax ci hadith ni ragal na yalla ñu ko kenn ragale wu ragal na yalla ñu ko kenn ragale wu laqad akhaftu fillahi ma lam yakhaf ahad neena yo uzitu fillahi ma lam yu'zi ahad nar nañ mu ngir jëm yalla luñ yoyu kenn ولقد أتى علي ثلاثون من بين يوم وليلة وما لي ولبلال طعام إلى شيء يواري قد بلال فإن أنا ويردان مني قد جاء بطب وما أم أي وما أم رير وما أم لك وما أم جغنا بلال ما إليك بل إذن لقتوت كبير ما فمد مثلك ما جاء في سرام لهم أبو لك فأنت لك هذا يبا لكي كنت بارين كل اسمي جاك يعني تبوا من لمن يخلى جاء الله خير لن تيجو لأنني لا أعلم من دمان إلى آيبي أمن شرحة يبراني ويوم تبدل أن يتل البس بغا خمي يعرض ديفنا جارل جارل ميتاول الذين كفروا جعل يودي جارل على النار جي السفر يجي السفر بباريني لك أذهبتم دنوان جين جاخلون جن طيباتكم سين ويناخ في حياتكم الدنيا جي سين دنيا جين لن ناخ لون نك جعل آخر جاخلون جين جين واستمتعتم في وونجل بها كسين بانيخ يوي فاليوم تيكي جزاونا ليفنين في عذاب الهول مبغل مجاجد ايد البرامة بما كنتم تستكبرون كسرون لين لكم لكم ريريلو في الأرض كسوف غير الحق جيد بان دج وبما كنتم تفسقون لين لكم بجن التقيا الله وهو ريريلو الجن التقيا الله لن ولن تقل ريريلو الجن التقيا الله لن ولن تقل علك هذا العذاب بأمرين أحدهما الاستكبار وهو الترفع ويحتمل أن يكون عن الإيمان والثاني الفسق وهو المعاصي والأول من عمل القلوب والثاني من عمل الجوارح ريلي لمويد جيني يكتك تكونك جن التوفي على نموي لانك تخوف لهم لو بنك بجك بينك موي ريلي لجفي خلا ريلي خلا نك génni top yalla ni gëdi ciël hein xam nga ni moy yalla ci moy ci nek té yéne jaamu yalla yépp roode ci taw mom ru ci yéne jaamu yalla bu éggé fu mara yégg roode ci taw té bu démoy yalla roode ci luñu taw ma tax na la moy yalla té ñu ci mala duggul ci diine amna nak tawhid xamna ni yalla wetna dañ ko laaj ni ko yiw lan moy yiwam yiw mi nga xamni moy yiw warna am yiw normal na lan moy yiw yiw mune khayrul khayri a'jalu yiw yiw moy nga gawé ko khayrul khayri a'jalu yiw yiw moy nga gawé khayru shari ñu ne ko lan moy yu ay mune yu ak ay mun ñoo dajé yu ak ay mun ñoo dajé ci plaas ñu ne ko kon nak bo fekke ay dafa tew la ne gën mune bu dé ay mun wara jëfëndiko mune am mune tewlu xaar tawfiq yalla mo gën muy li goor gi ma jama di wax nan ñetti tek bu ci ne mat na baxel baxna goor gi ma jama ñop ci waxam yoy ñena jotek sa soxna fa sa mëna am
xagn mëna am ñi ngi ni kiti ngi dugg ci neeb ni tek di xaar xarit bu xelam rafet mu yegg ci waxtane neena joji tek mat na jang neena dugg ci jakk julli ñaari rakka ñi ni iliman ak seegul nga ne tek ta baña waxtane joji tek mat na jang neena ba ca dess nak mu ne am lay la koy defal faatu ñu genné la ci morgo ba sang teureul ci koosu ba mel ñu ne ana bokké ñu ne ak seegul ñu ne tek xaar ñu Je suis un peu plus de temps. كان هود ولا عاد اخاهم هود خبار مبكم وعاد ما دي هود نتليكو عيد انبر بمو واري تيتلي سي مبلم يالا قومه اولتم بالاحقاف تي خروا ودان جودي سوره الاحقاف خرو الاول وبري دين نا احقاف جمع حقفلا واد باليمن خرو الاول ونيك سي يمن مودون سيني كير فوفا لي ديكون ابن عباس نينا لحقاف واد بين عمان ومهرته من خور لا بو نيك سي ديغنتي عمان اك مهره وقيل كان المنازل عاد باليمن في حضر موت بموضع يقال له مهرته ان ني نه خور وما نيكون سي ديغنتي حضر موت في اليمن اك فين مهرته يعني ني بكون سي غير ايرام من قبيله ايرام ñune aat moomu ma nga daan dund ci yaman ñune waa beeñ lañu woon suuf si mooy nag sëpp benn géej géej ba mi ñu demoon ci palaas bi ñuy wax chahar foofa nag fa la yàlla yónni woon yéen jelle hóot pour mu waara leen mu dem waar leen ñu bañ kin gëmu ko yàlla aleg leen ñettali ko suñu borom ni hóot kat la mu doon wax mooy jaamu leen yàlla kese ragalal naa leen mbugalum yàlla suñu jaamo leneen leen yàlla xam nga nañ ko tontoo ñu ko waay ndax ba nga indi sa wax lii ngay wax ndax bëgg noo soppi bañ ñu jaamu suñu yàlla yi mu ne leen bu ngeen gëmul yàlla wéetal ko yàlla dina leen mbugal ñu ne ko indi mbugal mu ngi lay dëgal bu fekkee wax nga dëgg hóot tontu ne xam kañ la mbugal muy ñëw nag mu ne amul loolu ma nga ci yàlla man daal danaa jottali liñ ma yónni ci yéen waaye gis naa leen ngénd nit ñu réer di mbugalam yàlla nag nettee ak na yàlla ame kàttan ku naan na ñëw di ko gaawtoo réer nga yàlla nettee ni ba mu leen di bëgg a mbugal suñu borom nee na ba mu leen di bëgg a mbugal ñu ne mu ne benn ngelaw laa indi mu tiim leen côté asamaan yi fenn fu ci nekk ngelaw jóge fa sëpp seen xur yi nee nañu seen ko fekk dañoo maral juróom-ñaari at tawloo yi ñu ne ha lii wër adduna bi de xam ne xiin na woo xam ne nga suñu bëgg a tawal si suñu borom ne tawul de bal huwa mas ajaltum bihi mbugal ma ngeen daan wax hóot naan na ñëw di ko gaawantoo di ko yàkkam ci ngelaw lii di ñëw mu ne mu ne ci la mbugal lu metti ma nekk mu ne mbugal ma ñëw di alag lépp lëf lu mu rom ne ci ndigalu yàlla subhanahu wa taala nee na ñu xëy benn yoor yoor rek mu ne mu ne doo gis lu dul seen kër ya jant ya doon na ko muy des benn nit ne ko fa asbaxu la tara illa masakin suñu borom ne noonu ma leen fayee mbugal leen noonu lay fayee way bakkaaru ñii ci mag ak ñeneen ñi di ñor mais bu ñu fi di yax bi ñu dégg suñu borom ne wal kur tuddal ak nettali yow yonent bi axa aadin mbokkum waa aadma di hóot id andara ba muy waar xawmahu aw nitam bil axqaafi ci xurwa wa kad xalatti weyoon ne an nuduru waaraati yonent yi min bayni yadayhi ca jëkkam wa min xalfihi ak ci gannaawam ay yonent yi yitu woon na ko ay yonent ñëw na gannaawam hóot bu mu ñëwee mu ne allaa taabudu du leen jaamu illa allah lu dul yàlla in inaka man axaafu ragalal naa aleykum ci yéen bu ngeen jaamu leen lu dul yàlla ragalal naa leen adaaba yowmin mbugalum bi aadimin mu di aji mage qaaloo ñu wax ni ko wa ajitana ndax da nga nu ëndil sa wax yi
لتعفكنا نجير نصفين عن آلهتنا وليس نبني جامع سمي علي فأتنا عند المب ديكيل نبي ما تعيدنا جلغة ندير كمغل إن كنت عندهم نك نغدي بقى من الصادقين كوي دقوني نمغل بلو قال غوت واخني إنما العلم ويرنني خمك نمغل ميني وعند الله من غفايا الله وأبلغكم دنا لن جتل ما أرسلت به لن ما يرني إليكم شير ولكني لفنك ما أراكم إسلالا قوما جندي نتجحل ونجد ويري ريال تقاوت بني نقاوت بغل فلما رأوه بني جسيم بغل معارضا مي أجي قار في سفلين تقوخي أسمان يب مستقبلا مي أجي جبلوس من بغل ما أوديتهم ولا أوديتهم سين خورية قالوا إن هذا لدى عارض أو نير لممكننا بني طوال دمنا يبرم ني دونير وي تاول بل دي فيك هو ما مستعجلتم به موي لي نون ساكا غاوتو سي مغالنا ريخون نيلو لا فيها نيك سي نيلو لا عذاب مغال اليم لا جي مت البرام تدمر مي الك مون نيلو كل شيء لب لف المرام بامر ربي ها سي ديغال برام ما نيلان فاصبحوا يخي لا ترى دوجس ولا ديفل جس الا مساكنهم لو سين كير ولا لا ترى دوجس يونتي الا مساكنهم لو سين كير كذلك نونو مالن فاي سي مغال نجزي لن فاي القوم او نيت المجرمين ني دوي بكار تبوكو لن نيام انا ما دافا ديك بابا ني نون لاي ديك كيب غام بكار شنو جاني ني دالا كن بان رك شنو يالا ديك بابا